gënal bu baaxa baax ci and bi ngeen and ak sen video.com niñ ko baaxo rek sa bu ñu amé événement dem jëli leen ko fep fu sénégalais mëna nekk tam ñu dal leen dem fekk leen fu xam ngeen né tay ji la samedi yamo fi nak ci keur cheikh khadim gi amal nañ fi julli gi comme niñ ko rek di baaxo sa su nekk sëriñ bi tam amna ci ay cadeau yu am solo yo xamanteni wax nako jëmele ko ci talibé yi rawat na ci wéru ko niñu wara mel waye tam suñu génné ci wéru ko nan lañ ci wara mëna mel ci bir lolu serigne cheikhou na mbacke defal nañu ci ab résumé bu gatt ak tam jangat gi nga xamanteni def nako lepp rek jëm ci nit ki nan la wara mel ak itam li nga xamanteni mom lako suñu borom deegal lolu yépp nak jël nañu ko ci ay cadeaum serigne khadim sambu mom moko téwlu ñu and digg ko bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khadimihi ummati wa sallama taslima bacci ginaaw buñu sante yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sante khadim al mustafa ñong am bekté ci seenu liggéey d'abord ba nopi ak seen taxaway ci di jallalé xew xew yépp ba julit yépp ak talib yépp man di fuwayu né lu way xew lu xew nga xam ko kon liggéey information lo l'islam reconnaître la ngir jamono ji mo ko laaj legi sante yalla bu baax ci koor gi ñu dugg ci jamm wa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin di wéru koor di lu reuy lu tedd ci l'islam di lu am solo ci ab julit ñu def ko ci jamm genn ci jamm sante yalla bu baax di ñaan suñu borom ñu def ko aji bare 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 di wax na rek tay di bisu hitu mubarak ñu ngi balaq ñep balaq ñep ñaan suñu borom bo leen jéggal baax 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 di sante yalla nak ci liggéey khadim al mustafa ndax bo ñewé fi tay ci new york wala nga dem ci yenen 50 état yi li nga xamné liggéey serigne touba fo dem rek mu feñ fa alquran dafa wax na inna ardi wasihatun fa iyaya fa'bududi ta gis nañ na nituk serigne touba 95% bu ngeene bitim rew ak ñu nek bir touba wala ñu nek seenum rew seenu dekk mo xam fuñ ci saano seen comportement dara du ci sensé ci ciol ci wax ci doxalin nango liggey japp njambur correct ci wet yep ba nga xamne rew mo dem mu ne nit serigne touba ya fa ne seen comportement da fay deppo gu rew ma ba jafé jafé duñ ko bari la te lolu lepp ci liggey serigne touba ak wu yaram ci la bok mu deppo ba mi sosiono morit wax ne ku fi jang rek andi ak ku fi deforo ko xamé né defor nga ci bëgga bolé lam waxon loolu mo law ba ak ci fo dem fu né rek mu di ca feñ ma sama gis ci Italie ci dëkk bu ñu wax Ponte Vico ben italien bo xamé né dafa dugg ci l'islam ta dara waral ko lu may ben talib bëb Serigne Touba dik modu gu koy guy gu fa nekkon liggéey mu diko siwar pand ñaari at yo xamé né sak aljuma day julli ci juma du tardé waxti juroom yépp da fay liggéey wayé sak waxtu julli da fay dem julli ji bu wacce tamit comme romb ku né da na la nuyu ci nuyu gu yiw comportement bu tagu ci yoon du sol tubay ju ñuy wacce rasé wuut su wacce yori re tuba bu démé kërëm sol ciol gu yiw ñew julli ji su ko rombé da na ko nuyu dama ñaari at mu ne ki nak lim nek dana ko xol ak comportement bi ma gis pendant 200 ak ñu wayé bi fi ci xal da dikki ci kërëm laaj ko mu expliquer ko kan moy lan moy l'islam ak kan moy serigne touba bi nga xamne moy suñu jëwriñ suñu digënté sallallahu ta'ala alayhi wasallam and ak mo dem ci ke serigne touba ak bañ ko leral lepp kare la wax asadun la ilaha illallah wa asadu anna sayyidina muhammadun rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam nga gis ne kon suñu comportement yi ñu yor ci bitim rew talibé Serigne Touba yor ko julit yépp yor ko waxtu wone yaa ngi liggéey l'islam ndax tubaab dafa fonk image nim lay gisé da ko fonk nga gis na kon ginnaw koké mo meuna yor bobu comportement ba am ñu duggal ci l'islam comme ni ñu def rek ni la te wërna ma né réew mi ku doon xolit lu mel nonu dana fi bari kon liggéey l'islam liggéey Serigne Touba fo nek fu ne rek man koy def sa su ne ak waxtu wone kon bacc ngi gattal wax ji fofu di ñaan yalla suñu borom
mu may ñu koor guñ nangu tay te jéggal ñu te musul ñu te doli ñuy xéewal bu baaxa baaxa baax di siari julit yépp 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 ñi nekk fi ak ñi ne Sénégal ak ñi nekk biti réew ñépp di leen wax ni rek la jërëjëf kon wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yaante te yéne bari bari ñu gënal ko bu baaxa baax mom Serigne Cheikh Na Mbacke ci biir lool yi tam amna ay mag ñoo xamanteni ñi ngi fi ci New York City ñu xam leen ci seen ay cadeau rafet machallah di ay nit ñoo xamanteni tam yalla ko yalla baaxal leen nekk fi ci ke Cheikhul Khadim amna ci ñenn ñoo xamanteni jot nañu wax ak ñom ñu daal di xol lañu lañu wax daal di leen di deggal bo amé place bu sel na nga japp ko set julli ba guddé ga ñew sang ko set gëbé suñu ngey walaf dal julli talal ñaan jang ci xassi sey seigne touba yi jang alcorane di ñaan yalla dimbalé moy indi mbir lool moy yewene ni bir bu féké na da nga bëgg sey mbir yewé da ngay ko gulu nek ci lu baax ni def lu baax top ndigal yi seigne touba yi seigne touba ko bëgg da ngay gor gorlu gor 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 gogi na bu ñu ko defé yalla jappalé len ndax seigne touba mum da bëgg goné yi da bëgg ndaw yi ndax ndaw yi ño fi dess ëlëk da ngeen gor goru liggeel yalla ak yonent ak borom touba ñu top sunna rek nak top sunna seigne touba moy sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam seigne touba top kenn lut yalla ak yonent bi alquran lay jang diku jang lu xassi dey seigne touba na ngeen lu ngeen jang da ngeen ci bolé alquran bu ngeen ñaan da ngeen jël xassi dey ndax seigne sa mu bax bi neena sana ilahi amna xassi de bu najati neena xassi de gogou kep ko xamne jang nga ko yaangi melni ko and nak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci bepp jiar bu jiar ci yonu yalla xassida yi amna ci yoy mbooti jamm yalla yi ndax seigne touba neena roccina mbootum yalla la ilaha illallah bam som ma defalil ko ci xassida yi te xassida yi bu ngeen ko jange jang ko te bu ngeen ko jange mboot mom dugg ci seen biir yalla mi dimbali yalla na ko dimbali assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakatuh inshallah direktif xalé yi ci koor gi ak qualité gi sante rek ñaan yedd ko fekk amin amin way amin way amin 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 yalla nu yalla seppal amin amin yalla baax amin yalla baax barke muhammad xalé yalla waaw bay len fi banu lek seen jere amin ban duñu aw ci lepp ci liggey ci seen touba amin way amin jeuf amin way jeuf tam fele tam ci Kansas City suñu xali téwal ñu fa di El Hadji Fallou Galas ak ñinga xamanteni ñom la fa téwal di soxna Adama ak njabot gi yépp tam nan lañu woré fofu le ci Kansas City dañu daldi and ak Fallou Galas dem fekké ko fofu Senegal assalamu alaykum wa new york ma len di balu ak ñu ngi kendes city missouri midwest ñi balu ak ñen bal ñu ak di balu suñu waju ak di balu ñu ak ma ñu dewen yu bari ñu fekk ko jam ma ñu xewal ak guddu fan ak wëgu yaram Senegal yi nek Tanzanie yep dal dimbalé ñu ñep waaw wër ak li ñu wut ñu am ko jam ak salam wa korité bi nak tay la bëssu korité mais korité bi mom ça s'est bien passé ñu koy passé fi aw na fu bëri da tay ah dizia ja mëna fi la mujjé da moy suma kër nice suma kër sister suma kër xarit lepp waaw salaamu alaykum yeen wa Kansas yeen di nuyu di leen balu wax entendi bor yu ñu genn
ci biir loolu seen vidéo point comme di leen ndokkeel di leen gërëm bu baax a baax di leen sant di leen ñaanal weeru koor yi ñu génn lépp lu nga xamante ni woor nañu ko rek suñu borom gën ñu ko fulal ba pare itam képp koo xamante ni nag jotukoon def suñu borom itam boolewaale ko ci biir te itam xale yi nga xamante ñoo nekk fii nii ko mag ñu wax ni ko mag ñu waxee ñu gën a bàyyiwaat xel que ni l'islam nekk na loo xamante ni
li ñu wara mëna gëna gogol la ndax tam bu ñu gëna gogol ëlëk dañu ci am résultat bu baaxa baax seen video.com di leen ndokkel di leen ñaanal jamm te diko sakku ci yeen benen yoon inshallah rabbi ci ak benen événement assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الفاز لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمان ليستجيب ربي ووجه في العلن وسر إبليس لعيري بولن لك فؤادي يا إلهي يدمان وكل من حسدك عيرك فان اغفظ إلهي ظاهري وما بطن من المفاسد وسفل الحطن هب لي دخولا في حماك زائما في الحال والمال مالك الزمن تبارك وتعالى آمين يا رب العالمين تبارك وتعالى آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حديث سالم